probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. gis nga ko de man kay gis naa kii. gis nga ko kii mooy kan. imbécile kii mag boo xamante ni bii nii kii xam nga ni da ngay nekk a mag ngay regretter sa parcours yi nga parcours yi jaar si lu bon yi nga jaar si lu bon di bugg lu baax kuru kii man kii yàlla def ko yàkkamtiwul bis bu wuli man leer ne ma bu deewee si armeer bi fa la ñuy commencé di ko nokk di kii mooy man gis naa ko kii comme man nu may gisi kii du nit ku baax la parce que dafa bii ñe di comme Jakarta xam nga Jakarta lu lampo Jakarta la ñoo ni bët nii rek comme gol bu nayee juni gis nga ko non kii mooy Pop Ndaw Yacine ala wana du Bamako wana Bamako ndaw mooy cukalel mooy Baba Tokos wala Baba Tokos la de papam Tokos Papa Yacine deena kii mooy remplacer Papa Yacine bi daa takk Papa Yacine yaay Yacine Allah kii moom baaxul de kii baaxul si kër de mu takkee yaay Yacine bi mu ko takkee moom dafa rey mère bi ndax di tux tux yi ak bagages yi lu wari meero yow xam nga yow est-ce que yow xam nga kii soo ko bu dee Yacine dafa am pew mooy bugg ëmb quoi soo bëggee ëmb il faut nga génneel kii kër gi avant nga juddoo nit ku yaru comme par exemple golo yi xam nga gol mooy sink man da sink wolof mooy king kong yàlla dimbali na ma il faut nga génneel kër gi après pew bi nga delloo parce que lii soo Yacine gisee kanam bi xanaa bu ñaaw bi bu amul ndox xam nga xanaa mooy xanam dafa manqué ndox soo chaque jour nga yow yaa ngi naan ay sow doo naan ay comme par exemple yàpp. man nag sa li ngay wax dafa mel ni ay sinuwaan la si man. waaw comprendre rek pulaar rek lay xam bu wolof dama ne ar waawe haalde pulaar parce que min sa wolof bi dafa mel ni comme da ngay lakka ay basaari ko mi yiɗi tawtude dem tan man min kaɗa andi pulaar o kay somi haali aɗa andi annana ko leegi pulaar o kono ni nga ko gisee dama bugg mu ñibbi Medina ko léegi booy wax diine du si participer au dogat booy wax l'islam au dogat dama ngay bis dama lay woo ngaraɗo henna mbaya comme no aɗa waajo yimɓe ɓe ko simok ma omo simmo ko wallahi ki ay tukkat ko simmo yow kay il faut nga rentade de so rentolu kii mun naa ko rey de police kii mun naa ko rey de ko simmo
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. Shipping hard, gotta ease my mind. Oh my God, I'ma need more time. Cause I be showing love, now I feel like that's enough. I be showing love, but they don't wanna give me none. Why they wanna see me sour? Salam Why they alaikum. give me my flowers? I've been waiting like an hour. Salam alaikum. I need to take a shower. There's no money, no problems. There's no money, no Salam alaikum. Salam alaikum yow it. Sorry. Abi sore lu ne nga wax ma ni nangam sang yow lay nuyu. I'm concentrated, you know. Ci répétition nga nekk wala ci texte wala ci loo nekk album wala? Yeah, bind song. Da ngay bind son. See that? Da ngay préparer album. Yeah. Ma xool sooy. Yeah, man. I be flowing on the beat, you know. Abi flow nga ne wala? Coming from the streets, you know. Lii ni bindee Call me texte. MOE, you know. Dëgg la. Yeah. Góorgóorlu la nit moom lu mu bëgg. Yeah. Da cee war a góorgóorlu. Right. Waaw jëf du niin. Right. Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulillah. Waaw dama lay laaj. Yow dangaa juddoo Amérique wala dangaa nekk xale rek dem fa. Man. No, juddul Amérique. Ndax ci say wax. dafa bari loo ciy wax baatu anglais rek. chaque jour anglais ma la doon laaj question. No, màggee foofu. Da nga faa màggee. Yeah. Dëgg la. Yeah. Yàgg nga fa. Yeah. Ñaata at nga fa diire. 15 years, 15 ans. 50 wax ma wala. 15 years, 15. 15 ans nga fa am. Yeah. Fukki at ak juróom. Kon de war nga min mbedd yi ay Chicago. ay wala Selek ay maanaam daal. Yeah, seen kii. I know Illinois, I know Chicago, New York. Dëgg la. Yeah. Est-ce que xamante nga ak ñoom 50 Cent. ay ñoom Wanda mag ay Bricheli. Yeah, I know them. ñoom ay acteurs de cinéma lañu. Yeah, Bruce Lee, 50 Cent. I know 50 Cent. 50 Cent moom day rap. Yep. Day rap. Est-ce que xam nga Bolo? Bolo, the actor. Bolo muy def karaté. Yeah. Kung Fu. Yeah. Bolo moom. xamante nañu bu baax. mas naa ñëw fii Medina. dégg nga maam ñu xamante fi dégg nga maam. Bolo xam naa ko bu baax. mas naa ñëw vacances fii Medina. What? La ilaha illallah. Est-ce que xam nga ni Bolo day tux. day mokk day pon. Smoke? day semak. No. dama ko daa rootali. muy dox ba ne soy. You used to get him. La ilaha illallah ba di xonk cur doole ji mi àndal moo tax buy def taxi bi muy def day fële sa gaa yi rek dégg nga maam ñëpp daan naa ni kaani. ndax day xabtal la. Bolo day xabtal day tux. dama ko daa rootali. fële ci dama ko daa rootali. waaw ñoo ñëpp xamante nañu baax. That's crazy. yow da ngay smoke. man mii damay tux. waaye dama koy nëbbu. ndax imbécile bi bu xamee ne damay tux. daf may yàq. Ben Payero is crazy. dafa crazy xaw ma crazy mama xaw ma waaw moo raw crazy. léegi nag dama bëgg di la jox 2 taw ba 5 nga may rootaaleel. Get some way. boo mixé ba pare heure dogu nga paas ma ñaari gidon rek ñaari kii rek. 2 joints. ñaari kucon yu ndaw. ma këllamti ko suma dogee ba pare. Okay. bugguma nag ñoom ñu xam ne damay tux. Yeah, hell no. Mais père, you know, Papayero, he's crazy. Non, dafa crazy ma dafa dof. Moi, no chaque jour. Même man sax duma tux chaque jour duma tux chaque jour. li am solo mooy daal boo war yow bul jënd dee ma laaj ma lay jox taw wala 2 taw. soo defaree mixé ba pare. may ma ci ñaari kucon rek. soo ma dogoo ba pare këllamti kooku. Okay, I got you, no problem. Est-ce que mën naa ne. I got you. Voilà. jërëjëf. kon maa ngi ñëw génn. bàyyi la nga egg sa répétition. jërëjëf. All right, bro. eggalil say wax. Thank you, man. Acha maa ngi jëm léegi maa ngi ñëw. I be showing love, they don't wanna give me none. Why they wanna see me sour? When they gonna give me my flowers? I've been waiting like an hour. I ain't even take a shower. There's no money, more problems. There's no money, no power. I know some niggas on bullshit.
Still living like cowards, yeah. waaw. yaa ngi toog. waaw maa ngi dal waaw. maa ngi tëddoon di noppal. dem si guddi ba tey maa ngi bëgg a waxtaan ak yow. ah dëgg la. noo def mbaa sonn. sant bu wér. naka koor gi. koor gee ma xaw a gëtan rek. waaw gis naa xam nga sama estomac bi moom bu yëngoo. waaw dëgg la dëgg la. mais dinaa ko maintien. mais léegi mu jeex léegi soobee yàlla. léegi mu jeex de yàggul de. yàggul papa. fan yëpp maa ngi bëgg a waxtaan ak yow. nekkin bi ci biir kër gi sa digganteeg Yoro xam nga man yow laa mën a waxal ndax mu nekk fii di la wax yenn wax yi du ma neex waaye yow tamit yaa may jàppale nga dallu. doom saw ci boppam li may bëgg a tegal duma ko may mi ngi may bëgg a yàpp te bu ma yebbee lu tax mu may yàpp moom mooy kan ëpp ma fit gënuma réew ëpp ma doole dàquma xeex. man Medina laa juddoo Medina ak Fass diggante boobu ba man Colobane ba ma ne fa cëpp ay jorox laa doon jaay di ressembler ay xale képp ku nga xamante ni bëgg nga problème boo ñëwee ci ñun ngay fay ma dégalasé booy ñu yàq bu dee lamb ñu yàq bu dee lu mu mën a doon kon moom lu mu may jaay ak lan la ma ëppalee ah. papa saw ëppale wala dara man xam naa la bu baax man xam naa la. waaye nag fan yii nag dangaa bari tànk ci néegu xale bu góor bi. kan américain. waaw te xam nga tey néegu xaw ma nag lan nga fay def te xam nga bu la gisee nga fay dugg tamit day gën a yëngal kër gi rek. waa xam nga lan la su ma mayul jàmm xale bi ma jàmm ma xaritoog moom kii jàmm la ma wan rek ak niveau nit ma ànd ak moom moo tax ma ba couloir bale ñëw toog fii sama couloir loolu dong la. tali may jaay ëppale ma ko maa mën na futte koog moom rayanteeg moom. duma ko fi duma yu gaaw mais yow laa ciy seet. waaw moom mooy kan seet ma ci rek. lan la. seet ma ci rek papa seet ma ci nga dallu nag nga dallu xam nga léegi nekkatoo xale waaye yow man xam naa la saw moo la xam moom sax xam na la xëy na daa tàng rek waaye xam na la bàyyil xel rek ci li ma la wax dama la koo ñaan rek. oui ma rak. xam nga lu ma bëgg. seetaan ma ak moom rek. man damaa bëgg nga nekk fi ba koor gi dara desul lu dul ñuy julli ma xotti la say yére defaral la lépp loo xam ne dama la ko war a defaral nga daal di delluwaat Medina ci jàmm ne ñooy lool rek laa bëgg. incha allah. dégg nga. incha allah. waaw defal ma loolu. yow daal dinaa la kooral ba koor jax. waaw te du ma yow ak yow problème. loolu laa bëgg waaye moom li may jaay dinaa ko jënd man nag fii laay neex xale bu góor bi nag moo ma wan yar ma ànd ak moom ndax dane ma. yaay sama baay lu tax moom nungutoo bàyyoo ak moom mu bàyyoo ak man ma doom ak moom fu mu yam neex. papa nag yow sa tàng gii du deñ moom. ah non. yow. dafa xamul ki muy laal rek. ana sa sët bi mbaa tey xulóowu leen. non xulóowuñu. yaa ak Samba comme xaaral xajam moom. non may na ma repos léegi. ah léegi bàyyi na la may na ma bàyyi na la présenté xarit tamit. waaw mais tey moom xam naa damay bëgg. ci Baye Fall laa commencé bëgg di ndogoo. waaw affaire la. ndogool fii rek nag. affaire la. tey ci Baye Fall ngay ndogoo. waaw affaire la waaw. waaw baax na. waaw gannaaw bul ko gisee dara. bàyyil booy dem maam lu ma la jox nga yóbbaale. amul benn problème. nga yóbbaale leen. jaajëf.